waaye Sëriñ Tuubaa moom boo jàngee da nga gis lépp dafa wax ne allahumma inni muqirun laka bil kamaali wal jalaali wal jamaali wa taqaddusi an kulli ma laa yaliqu bik maa ngi lay saxalal ak mat saxalal jalaal saxalal la jamaal saxalal lay sell ci lépp lu yellu ci yow ci ay melo kon waxin la woo xamante ni daf ko bëbëstal waaye bu ñu koy taqantal ci biir xasida yi xasida gu dugal da nga fekk mu taqantal ci yooyu kon loolu mooy tawhidu takallum bi sëñ bi leeral noonu tawhidu taaruf nag moom la jàngale ci téere bi ñuy wax Masaalikul Jinaan te mooy tawhid bi nga xam ne dañ koy dund ba yëg ko muy tawhid boo xam ne xaas la du pour ñëpp daal waaye dafa mel ni ñëpp ko moom waaye ñëpp mënuñu ko laajub loo rek tax te soofu moo tax mu ni bee jullit yëpp ko moom bii nag dafa am ñoo xamante ñoo ko jëloo ci jullit bi lool te mooy wéetal yàlla ci ak jaamu booy sàkku looy def nga tàmbalee ko ci sàkku xam-xam def ko ngir jëm yàlla Masaalikul Jinaan nag ab tëdd loo xam si mi ngi ko tënk ci ab muqaddima ak ñetti bunt muqaddima def na juróom-ñeenti faslu buntu faslu bu njëkk bi mu soññee ci nit ki dafa war a jëkkante ak waxtu yi wa arxabul asyaai lil amwaati raddun ila dunya ma al hayaati walaw suwayatan faqat li yamalu saalihatan tanfa'uhum in xafalu faslu bu ñaareel bi mu soññee ci ni ñuy dundale waxtu yi ci ay nawaafil ak sikar ñetteel faslu bi ci la mu tudd ci koor ak ngëneelam ñeenteel mu tudd ci werd ak i njëriñam juróomeel mu tudd ci zikar ak i njëriñam juróom-benn mu tudd ci xalaat ak i jeexitam juróom-ñaareel mu tudd ci saraxe juróom-ñetteel mu tudd ci jàng alquran juróom-ñeenteel mu tudd ci tasawuf ak juyoo ci am kon loolu mooy muqaddima bi def ci Masaalikul Jinaan nga xam ne muqaddima bi képp daanaka xaw na doy ab téere ñëw na buntu bu njëkk bi mu bind ni bunt la boo xam ci mbindeef yi ci lay wax mu def ko ñetti faslu bu njëkk bi ci la tudd ad-dunya faslu bu ñaari mu tudd ci nit ñi day bëgg booy jëfante ak ñoom nga bañ leen yaakaar bañ leen ragal bul yaakaar nit bu ragal nit lépp ci façon sellalu jaam yàlla bokk waaye bu ñetteel bi mu tudd ci jëf nit ki bu sukkandikoo jëfam dëgg-dëgg jëf jooju maanaam mu doon ab xëram bu muy jaamu jàpp ni lu mu am moo ko may fekk loolu lépp ay natt bu nu ñaareel bi sëñ bi tudd ci ay yàqu-yàqu yi am ci ay jikko wax ci ñetti faslu moom itam faslu bu njëkk bi mu wax ci maanaam bàkkaar yu bon yi nga xam dafa nëbb yu feeñ diggante jëw ak rambaaj ak fen ak sàcc ak naan sàngara ak reyinte yu benn faslu bu ñaareel mu tudd ci bon yi nga xam dafa nëbbu te mooy rëy ak iñaan ak njëstal ak yéem sa bopp ak yu ñu dem bu ñetteel bi mu taxante ci diggante ay bàkkaar ak ay saafara ay jikko yu bon ak la koy saafara moom la tudd ci faslu bu ñetteel buntu ñetteel ci faslu bu ñetteel buntu ñetteel bi sëñ bi jàngale ci ay teggeen ak i ngëneel teggin yooyu mu séddale ko ñaari xaaj ni am na teggin yoo xamante ne si diggante sa borom la am ci teggin yoo xam ne si diggante say morom lay doon waaye buntu bu njëkk bi mu tudd ci sàmmonte ci faslu bu njëkk bi mu tudd ci sàmmonte ak waxtu tudd ci muñ ak ñaan ak teggini ñaan ak waxtu yi ñu wuyu ñaan ak béréb yi ñu wuyoo ñaan ak kan li ñu wuyu ak ñaanam ak cant men tawhid ñaari tawhid yooyu boo ko boolee la muy jeexital mooy li ñuy wax maarifa te mooy am yëg-yëgu xol ci li ñu la doon jàngal ci tawhid moo tax sëriñ bi wax ni fa samaru tahlili tawxidun sama lil aarifina qaalahu man alima laa ilaha illa allah boo ko barilee tawxid bi mu lay indil mooy tawxidu aarifan billahi dajeteen li ana tawxid tawxid takallumi hawaahu kullu muminin wa muslim tawxidu mutakalliman yi moom nee na jullit bi ne mën na ko jullit bi ne mën na wax tawxid waaye jëf gi nag moo jafe solo si mu am nag sëñ bi jox tawxid ci biir mbindam nag boo xoolee ay mbindam donte benn seconde la sax da nga ci gis ni mu ko itteele moom sëñ bi ni ko tawhid itteele ci mbiri tawhid boobu ndax moo tax yàlla yónni yonente tawhid taxeet lépp ci tawhid nekk nit bu xasee am tawhid mën naa def njaxum yónni yàlla jégal ko bu xasee nekk tawhid lu mën a def du jàll moo tax mu wax ca ba muy wax ni xam-xam bi gën ci xam-xam yi mooy xam-xamu tawhid
ñëpp dëppoo nañ ci mu saxalal yàlla allahu baaqin xadimun laa yushaabihu ma bil baali yaxturu wa huwa mufradul alam saxal na yàlla ni baaqin la xadimu la nuru dara mu saxal yàlla coobareem wax ni wa huwa alxakimu alladi ma shaa kaana wa ma lam yaku shaa'iyahu fa dahran hadimu saxal kenn yàlla ni fa man lahu jalla yan mi sarmadan waladan musalsan ti xaasa lahu alxadamu delluwaat it njariñ ak loolu mu xam ne yàlla képp ko am addur wa nafu min arrahmani laysa min albidaani wa sudani njariñ ak loolu moom yàlla képp la jóge waaye jóge ci nit ku weex jóge ci nit ku ñuul addur wa nafu min aljabbaari laysa min alfujjaari wal abraari addur wa nafu min alwahaabi laysa min al aadaai wal ahbaabi noonu la tënkee dem ba tawxiid di wax ak géej gi ci Mayomba muy jamaat di ko wax ak moom ci tawxiid di ko seetloo ni man mii jaam yàlla la di liggéeyal aji liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ko lieshad bi kaw nii abda man yaxfiru damba wa kaw nii xadimal Mustafa bahra Mayomba dem ni ko aya bahru waxid yow géej gi réew na nga wéetal yàlla laatu salis bi bokk mukk ñu ko xamante nañ koy yàlla ñett la ak ñeent la fa rabbuna taala an tarsi akram bihi rabba wa kon loolu mooy tawhid bi sëriñ bi jàngale ci wàllu bu ñu war a jëf ba yëkku may daaneel rek tënk sëñ bi dafa tënkaat tawhid ci ay kàddu yu néew ci jamono yi muy tomb yi dafa wax ni maanaam tawhid ci gàttal mooy bépp manka nga dindi ko ci nga dàqal ko yàlla ci xol yi waxut ni nga dàqal ko jëm yàlla ndax yàlla mu ne ak manqué mosu ko jëm du jëm ci moom te du jëm mukk ci àddina waaye da nga koy dàq ci xol bi ko doon nattale jàpp ni ak yàlla war naa mën a manqué saxal gépp mat gu yàlla ci moom nga saxal ko ci xol boobu loolu mooy dëgg di tawhid mu leeral it ba xam laa ilaha illa wax ni laa ilaha illa lu muy tekki mooy nga xam ne yàlla dafa def liimaan ak lisaan ak waajib ak mandub ak mu baax da koo def mu yoonu aljanna defit ak kéefar ak shirk ak fusuq ak lu araam ak lu ñu sib ak lu amul njariñ def ko mu yoon safara mun nag yëpp yoon woo ci soobu ñaari yoon yooyu kenn mënu laa tee àgg te boo eggee da nga xam ne da nga xam maanaam laa ilaha illa lan lay tekki sëñ bi delluwaat ne ki moom lépp nag du nangu ko boolee kenn wax ne yàlla ki moom lépp boo ko séddee ni bi lii mooy sib cër day dànk du ko nangu daal ni kon yàlla moom xol yi moom làmmiñ yi moom cër yi moom pas-pas yi moom wax yi moom jëf yi yàlla moom wax yi moom loolu lépp nag boo ko bëggee sédd lenn bàyyil jëf du ko nangu daal ni laa ilaha illa huwa la sharika lahu mun nag na nga ci sax dàkk boo ko mënu nag na nga taxaw tuub ak yéene ju rafet kon loolu mooy dañ jubloo na andi ci tawhid sëriñ bi di sant bu baax mbooleem murid yi kuréeli xasida ñu ngi leen sant leen gërëm ñaan suñu borom def leen tawféex di sant bu baax ci liggéey bii nga xamante ne ñoom tax nañ ma di ko jéem a góorgóorlu di ci liggéeyal sëriñ bi ci wàllu fànn lii ndax liggéeyal sëriñ bi kat li ma sëriñ bi waxoon te ne ma sëriñ Mbàkke bu subhanahu wa ta'ala newoon na liggéeyal sëriñ waaye xaw ma lu ci nekkul waaye barke moom am na ci mi ngi ci xaw ma lu ci nekkul waaye barke mi ngi ci kon nag ku la ci woo rek war nga koo sant bu baax dégg sant mag ñi sant ndaw ñi sant góor ñi sant jigéen ñi sant ñëpp di leen sant suñu borom def nag dégg ak topp ak jëriñu wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu di jéglu bu baax nag ñàkk